waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seen Avenir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax macha allah di leen jaajëfal ci taw bi alhamdulilah kon sunu jataay tey ñu tuddee ko jàngat actualité ñu ciy dalal Mbaye Babacar Hann nekk fii ci dëkk fii ci Gorom 2 waaye nekk responsable tamit ci parti bi tudd wala mouvement bi tudd taxaw Sénégal taxaw Dakar la mais léegi taxaw Sénégal la waaye nekk tamit responsable communication nekk ci responsable communication wala ci commune bu Dalifort ñu nar koo dal tey sëñ Mbaye salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam ñaa leen di nuyu mbokk internet yi di nuyu téléspectateur yi di leen ziar. waaw kon Mbaye Babacar ndax mën nañoo wax tuuti rek ci boppam maanaam jaar-jaaram ci wàllu njàng tuuti rek incha allah. waaw bon mu ginnaaw ba ma nuyu ñëpp ba pare bon Mbaye moom jàngam taxu koo yàgg noonu def na étude élémentaire def étude secondaire après def formation en réseau télécommunication bon léegi moom ça va quoi sant yàlla mu ngi xoslu di liggéey nànk-nànk incha allah kon tey yow yaa nekk wala bokk nga ci cellule communication bu taxawu Sénégal wala ci commune bu Dalifort nar laa dalal tey ci jàngat actualité may jàngat actualité yu bees yi ñu ci bari maanaam tey situation réew mi fi mu toll d'abord mooy grève bi nga xamante ni tey mën nañu koo commencé ci accident yi nga xamante ni moo fi amoon yi jàll mu ñaari accident yoo xamante ni dëgg la lu officiel li ba 40 quelque lañ wax beneen bi 20 nangam mais bu fekkee ne jël nañ ci yeneen information yi li ci faatu ñu bari jàpp na ne mën na 100 personnes selon ñi nga xam ne seeni famille déjà faatu ba pare fekk loolu amul biñ ci yégee tamit gouvernement yi junal mat 20 mesures wala 20 nangam biñ ko jëlee tamit gis nañ ne am na jafe-jafe diggante ak transporteurs yi bañ grève woon tey nag dégg nañ yëkk nañ seen grève bi ci devant xalifa général des mourides nan ngay jàngate accident yooyu fi am ak mesures yi gouvernement bi jël ak it grève bi ba fi agsi fii ak responsabilité accident yi fan nga koy dellu danga koy dellu ci état bi wala ci chauffeur bi wala sax ci ñun client yi. waaw comme ni nga ko waxee rek avant tout encore une fois di jaalewaat bépp sénégalais di jaale à tous les comités yi nga xam ne ñoom ñoo ñame si seen mbokk wàññeeku di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana te oyofal suuf seen kaw ñi nga xam ne si jëlee ay gaañu yàlla oyofal maanaam gaañu ba ñu mën a nekkaat si seen sago si barke yonent bi léegi bon deuxièmement tamit ñu ngi sant le khalife général des mourides si acte bi mu def franchement parce que lever mot d'ordre grève si transport bi bon ça nekk na lu allégé un peu tension bi parce que tax na tey transport bi nekkat en mode normal ndax tey ñu si bëri ñu mel ni man ñu mel ni ñeneen amaguñu seen moyen bopp pour mën a déplacer wu wala ñu am seen oto pour mën a déplacer wu tranquillement si transport commun yi wala transport urbain la ñuy yéeg pour mën a dem doxi seen soxla wala dem liggéeyi waaw pour bañ am ay gàllankoor si seen yiite bon bi si topp mooy pour question de responsabilité xam nga responsabilité dafa bëri façon ndax buñ ko jëlee par exemple si côté chauffeur ndax chauffeur laaj na discipline chauffeur laaj na vigilance chauffeur laaj na attente ak responsabilité parce que chauffeur li mu gàddu moo bëri deuxièmement oto bi nga xam ne moom la chauffeur bi dawal tamit li si war yëpp comme côté technique côté mécanique côté organique tamit oto bi war na ko mate pour mën a yóbbu nit ñi si jàmm ñu àgg si jàmm ak tamit voilà daw tamit si kaaraange bi si topp tamit mooy état tamit responsabilité mu ngi si ndax état moo yor lépp loo xam ne mooy éclairage routier moo yor lépp li nga xam ne moom mooy trafic parce que yoon bu baaxul rek si état bi la ndax tali seen cher goo xam ne mën nañ ne mairie attanu ko collectivité territoriale attanu ko état rek moo ko attan ndax budget bi dafa métti goo xam ne état rek moo ko mën a financer pour que yoon yi mën a baax bon chauffeur yi tamit par négligence mën nga sàggan ba jiyee am soit nga sonn wala noppalu woo
soit nga gëmantu war a garer oto bi wala soit nga xool sa ku la mën a wàllu si volant bi mu wàllu la si yow nga dem noppalu wa ilaa nga concentré wu si sa dawal parce que tamit bu dee da ngay bëgg dawal di bëgg waxtaan wala soit ngay bëgg dawal di bëgg xool sa téléphone wala soit ngay bëgg lijjanti loo xam ne yow dañuy daal di WhatsApp. voilà comme ni nga waxee actualité yi léegi maanaam yow doo bëgg daa wécc la bu sa téléphone sonné message sax bëgg nga xam message dal la buñ la woowee appel tamit appel bi bëggoo tamit appel bi rëcc la kon nag bon responsabilité yi dafa bëri ba tellement que mënoo ko situer wala soit mënoo ko accuser de qui ce soit parce que ku si nekk am nga si part de responsabilité état bi am na si part de responsabilité kii moom oto bi am na si part de responsabilité chauffeur bi tamit am na si part de responsabilité xëy na tamit nag yàlla moom ay ndogalam ndog buy ñëw tamit day bett jaam parce que jaam bu nekkee bu xamoon bu demee lii moo koy fekk kon dina toog waaye nag encore une fois di jàll ñëpp di masawu ñi nga xam ne ñoom la si seen mbokk wàññeeku di ñaanal tamit tan ak bon rétablissement à tous les blessés ñi nga xam ne ñoom ñoo subiru si accident yi nga xam ne moom lañu génn te mu nekk lu métti lool di sant tamit encore la communauté mouride plus particulièrement suñu xalif général bi nga xam ne mooy suñu Muntaxa yàlla yokku leer ak yokku fanam gën ko fi yàggal si jéego yi mu def ak diggante moom moo transport ba gars yi lever mot d'ordre bi ba nit ñi mun a nekkaat seen yitte ak mun a sàmmantewaat seen liggéey. léegi ñu ñëw ci wàllu politique. dàq Aminata Touré gis nañ ne yéen waa taxaw Sénégal ku ci mel ne seen député bi nga xam ne moo nekk assemblée nationale di Abba Mbaye gis nañ tamit taxawaay bu am solo la ji lan moo maanaam d'abord nan nga gisee dàq gi ak taxawaay bi nga xam te ne tamit gis nañ ne taxaw Sénégal taxaw nag ci mbir mi démb lan koy justifier. bon avant tout dañuy masawu ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré parce que franchement nga am mandat boo xam ne population bi moom ñoo la ko jox ay quelques groupes de personnes ñëw fokkati ko see loxo nekkul tam lu neex parce que c'est vrai que si majorité présidentielle la jóge muy Benno Bokk Yaakaar li nga xam ne moom APR moo nekk à la tête moom Mimi Touré parce que bu ñu xoolee si élection législative yi ñu génn moom lañ investir def ko tête de liste si liste nationale léegi campagne yi tamit jël njëkk a tegoon ko si loxoom affaire yi métti woon lool te c'est une brave dame jigéen bu jàmbaar la te xam-xam bi mu ngi si moom te li mu liggéey si nguuru Macky Sall bëri na lool te Macky Sall réussite bu assez fii c'est grâce à Mimi Touré joué na si rôle bu am solo léegi nag question de moom Mimi Touré pour mu rester si parti APR wala seen coalition Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar par contre wala mu bañ fa rester loolu dafa nekk affaire éthique maanaam ngëm-ngëm la parce que moom dafa gëm loo xam ne ñee ñoom gëmuñu ko ñee nekk si loo xam ne moom nekku si parce que troisième candidature ou par contre troisième mandat bu ñu fàttali ko moo fa fal Macky Sall man tey dama ko jëlee sama bopp parce que sama jàng tey bu mateewul ni mu war a matee c'est grâce à ces émeutes yi nga xam ne subir nañ ko si les événements de juin et de juin 2012 parce que tout en évitant le président sortant bi nga xam ne moo fi nekk muy maître Abdoulaye Wade pour que mu bañ a abuser aussi nguur gi ñu xeex si def si suñu ay jéego ba loolu la fa teg tey Macky Sall kon alors que je pense que Macky Sall li ko fi teg ñun tamit waru sax nangu sax loolu di ko fi jëlee si yoon psychologiquement buñ ko dee seet si côté moral aussi tamit bu ñu fàttali ko si ay jamono moom wax na ko fi nee na bëggatul dégg kenn di wax si problème mu troisième mandat ou troisième candidature moom Macky Sall moo ko wax si làmmiñ parce que vidéo yaa ngi fi bon Mimi Touré am na tamit sañ-sañ boo neexee mu ne moom elle n'est pas d'accord si troisième candidature Macky Sall parce que xam nga candidature ak mandat dafa ute damay bokk
ak da ngay may jox bokkul xam nga mandat population bi ñoo ko joxe citoyen sénégalais ñi dañu may jug massifié wu dem voter def seen porter seen choix si kenn alors que foofu tollaguñ fa te question de candidature bon mun nañ ne conseil constitutionnel moo ko yor te moom rek moo mun a valider candidature wala mu invalider candidature léegi nag comme chacun est libre de déposer sa candidature te mun nga ko tamit bañal bu ñu xoolee si côté juridique comme ni ko suñu mbokk juriste yi waxee sa candidature est valablement possible parce que nee nañ vu que ba ñuy voté ba ñuy def référendum bi concerné wu woon mandat bi nga xam ne moo nekkoon en vigueur parce que mandat bi nga xam ne moom lañ ko jox si 2019 bi moom la concerné alors que li conseil constitutionnel li ñu bind si loi bi nee na nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs bu nga dee tekk si wolof mooy que kenn mu amatul sañ-sañ def lu ëpp ñaari mandat tegaloo yu tegaloo kon bon candidat pour question de candidature loolu moom xëy na peut-être moom mun na ko def mais da jàpp ne candidat lu valable daal juridiquement bon valable na juridiquement mais moralement c'est pas valable parce que moralement c'est pas valable moralement nit ñi mënuñu ko nangu parce que tamit li ñu yoon ñun ñi fa wate constitution teg ko constitution may nga ne loolu nit ñi waruñu ko nangu waaw mais question problème mu xam nga ne nañ bu ñu jëlee côté moral jël côté juridique bon moom juridiquement am na sañ-sañ bi mel ni nga ko woo waaw mais tamit am na sax yeneen kii doguma la yeneen juristes yi wax ne juridiquement amu ko parce que constitution bi nga xam ne moo ko faloon 2000 constitution boobu li ci nekk mooy 2 mandats comme ni constitution bi te dañ ne constitution bi dafa xam ne nul ne peut 2 mandats consécutifs maanaam kenn mënut nga xam ne loolu parce que ñu koy wax tamit dañoo jàpp ne constitution bi la wala ñu jàpp ne léegi 5 ans yi la mais kenn mënul féet Sénégal fii faj ñaari mandat lépp ñaari mandat yi tegaloo waaw mais ñu wax tamit même constitution bi nga xam ne mooy 2001 bi fa mu voté Abdoulaye Wade parce que Abdoulaye Wade constitution bi ko faloon 2000 constitution bi amul woon limitation de mandat mais bu dee Macky Sall nag par contre constitution bi mu faloo moom ak bii tam soppi maanaam da koo soppi mais tëggaatul beneen constitution bu bees kon am na loo wax ni loo xam ne yenn services wax nañ ko surtout xam ne ñu doon jege ci côté pouvoir bi mais yenn services wax nañ beneen de par contre mais yow moom xam ne personnellement li nga jàpp mooy juridiquement may na ko mais moralement moo ko mayut effectivement mais moralement tamit bu fekkee juridiquement est-ce que tamit loolu tamit sénégalais yi tamit waaw mais sénégalais les sénégalais ne sont pas dupes sénégalais tamit seen xel lañ yor seen bët di xool di jàngat yi fi parce que Macky Sall moom def na fi ay débat télévisé yu du jeex di pouvoir si candidature président Abdoulaye Wade mi fi ñu nekkoon te moo xamoon ne ni juridiquement maya nañ ko maanaam Abdoulaye Wade moom candidature am mënoon na jàll mais dafa taw na toog si télé ne juridiquement candidature Abdoulaye Wade mënu jàll te ñi bañu xoolee juridiquement mais xam nga politique moo nekk loo xam ne parfois tamit il faut nga demee tamit say moyen d'argument pour mën a combattre sa adversaire bi nga xam ne moom ngay faire face parce que politique moo mel noonu mais ñun on est âme et conscient xam ne juridiquement pour que ce qui le concerne à ces élections 2024 on est conscient que xam nañ que ni juridiquement voilà may na ko pour mu déposer sa candidature mais nag mandat bi la ko Sénégalais du jox te loolu mooy l'essentiel bi mandat bi mooy l'essentiel bi ñun pour candidature Macky Sall mu bokk mu bañ a bokk ñun li ñuy décider nañ ko Sénégalais yi li ñuy seen choix voilà am nañ ko ba pare ndax déjà jamono bi métti na dund gi seer na voilà dëkkuwaay yi métti na waxuma la sa nga tabax mais pour nga am terrain sax loolu est-ce que tamit du Covid bi nga xam moo fi jaar ak guerre bi am Ukraine tamit waaw tamit jafe-jafe yi am waaw xam nga guerre bi am Ukraine foofu impact bi mu fa def mooy si côté aliment côté alimentation par contre vous m'excusez parce que li nga xam ne ñun moom lañu fay soxla muy blé bi ak mbokk mi
bon xëy na peut-être voilà am na suñu mu impacté mais du ñëppay dundee bële du ñëppay dundee mbokk am na ñoo xam ne bu ñu xëyee ñu ngi ut beneen façon nourrition pour du jéem a dund. yaa ngi dégg. c'est loolu te Ukraine ak Russie ñoom seen problème la est Afrique. ndax du problème Afrique. Covid bi war naam def na fi ay impact te Covid bi impact yu mu fi def yëpp mooy ñi nga xam ne ñu nga amoon si lu ñu jàpp. ak ñi nga xam ne ñu ngi si liggéey ñoom ñoo si yàqule. mais n'empêche que terewul woon que ni li waroon doon dox transport baa ngi doon dox économie bi baa ngi doon dox xëy na ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon di taaba seen taaba bu dematul woon ñi nga xam ne ñu ngi doon voilà nekkoon si liggéey ñu mettre leen en frigo wala soit ñu yóbbu leen en chômage technique parce que vu que situation ñu demee woon ak couvre-feu yi nit ñi mëntuñu woon dem comme heure bu leen neex di ñëw heure bu leen neex c'est ça parce que temps bi dafa compté woon loolu moo nekk impact bi mais quant à ça mais dund bi dafa métti yàggul nii rek carburant yi yokku na essence yokku na gasoil yokku na loolu andi tey grève bi nga xam ne transporteur si lañ nekk ak accident yi fi jógee pour ay mesures ndax déjà nit tamit boo koy tere dara. mesures yooyu bu ñu ci dékkaatee yow mesures yi gouvernement bi jël nan ko gisee parce que daal ñenn ñi dañoo jàpp ne vraiment tamit ak accident yi fi mu toll daal vraiment gouvernement bi li mu jël yéex na koo jël. waaw xam nga gouvernement. ñun tamit jàpp ne mesures yi njël yu bari fi la nekkoon xam ne ñoo ko bàyyi muy nelaw. waaw c'est ça moo li ñu expliqué. xam nga boo jëlee say mesures def sa arrêté te dafa ko loi amul sens parce que arrêté rek la. yaa ngi dégg mais loi day nekk loo xam ne lu ñu appliqué la. maanaam may arrêté bi ngay def il faut que tamit nga def ko loi maanaam ñëpp xam ne léegi lii nii loi la muy amul ma sàmm amul ma demma ñëpp ñoo si wékku ku si yellawut ak loi bi yoon na dëkk sa ndigg loolu lay yoon mais nag arrêté kase nit doo def sa arrêté rek jàpp sa ñaambu nga jël ses mesures di def sa conseil interministériel nga ne voilà jël nga ses mesures fixé nga lii def nga laa voilà c'est vrai que tamit responsabilité dafa am parce que transport du n'importe qui moo ko mën def te nit ku mat moom mën a jël ay bakkan yóbbu leen parce que moom dina xam ne kat moom nii même bu dul sax ñi mu yor moom tamit bakkanam am na solo. waaw léegi ñëwaatoo ci dàqu militaire fële ci assemblée nationale parce que selon man AFP sax selon waa APR li ñuy wax mooy dañoo constaté militaire dafa démissionné ci parti bi te li ñuy wax foofu mooy ki démissionné ci parti maanaam amatoo sañ-sañ nekk ci kii bi. non xam nga loolu ñun demuñu assemblée. waaw mais daanaka mën nañ ne léegi actualité yi xew assemblée yëpp ñu ngi koy am parce que ñun suñu parti bi nga xam ne mooy taxawu Sénégal bu président Khalifa Sall am nañ fa suñu ay député yu bëri. ba sax suñu sixième vice-présidente assemblée nationale bi nga xam ne mooy madame honorable Fatou Gueye moom si ñun la bokk si département de Pikine la nekk. yaa ngi dégg voilà kon am na loo xam ne ñoom assemblée bi nga ko defee si seen cooware bopp nga defee ndax tey ku mel ni président Mamadou Lamine wax na ko moom dafa voté contre parce que bañ leen di woo waxuñu leen exactement la moo tax ñu woo leen jox nañ leen rek notification yi nañ ñëw ba ñu demee ñu gis fa affaire bi nekk sur table ñi mën a voté am tamit yenn parlement yi nga xam ne ñoo fa nekk mooy si côté kujje gi lu mel ni PDS am na ñoo xam ne dañoo ànd si décision bi parce que lan voilà am na ay histoire yu fa amoon maanaam am na ay règlement de compte yoo xam ne ak ñoom war nañ ko régler ak Mimi Touré mooy traque des biens mal acquis voilà supposé voilà mal acquis waaw mooy voilà ak le fait que waaw c'est ñoom jàpp nañ ni parce que bu tey seen candidat bi nga xam ne mooy Karim Wade bu éligible si fichier électoral bi c'est grâce à Mimi Touré ñoom mais nag si loolu lañ ko meree ba tax ñu ànd ak voilà ki nga xam ne mooy parti nguur gi pour dimbali leen pour que Mimi Touré ñu loolu programme Macky Sall la woon moom dafa nekkoon ministère bu exécuté rek mais nag Macky Sall moom programme Macky Sall waaw xam nga par exemple programme Macky Sall xam nga li ñu naan xam nga responsabilité moo nekk loo xam ne dafa doy waar parce que yoon moom kii def lay topp mais ki nga xam ne moo santaane
bu dul santaane bi dafa nekk santaane boo xam ne moom dafa fekkee mbiri di naan nit ki defal ñëpp di fekkee kooku noonu yoon mu ko topp si li ma xam bokk si ñun lu ñu xamal si yoon mais ki nga xam ne moo taxaw ak jëmmam di def di dindi yoon kooku la am affaire parce que dañu kii moom moo engagé parce que responsabilité kii def lay engagé mais ki nga xam ne dafa toog su dëkkam di wax te kenn déggu ko kenn gisu ko kooku tamit nag mënoo ko jën yenn yi waaw bu ñëwee tamit ci wàll yaa ngi koy wax léegi président Macky Sall mënut a dem ci élection yi ñëw wala bu fa demee tamit Sénégalais duñ ko fal mais ñoom mën nañoo jàpp ne tey li ñu bari jàpp mooy am nañ ñoom plan B mooy mel ne Amadou Ba premier ministre mais bu fekkee ne ñëw nga tey te taxaw Sénégal yéen kan mooy seen candidat est-ce que yéen tamit am ngeen candidat waaw ñun nga xam ne président Khalifa Sall mu toog posé wu candidat non si daal dafa mel ni yéen amagu leen candidat yéen waa APR sax leen tane non APR jeexal nañ xam nga nguur ku jeexal nguur gi tamit yow mënoo Amadou Ba ngi fi de waaw li ni ko Amadou Ba ngi fi de ni ko ñee di waxee rek mënoo daanu daaneel Amadou Ba ngi fi de mënoo daanu daaneel Amadou Ba bu fi nekkee tamit moom Amadou Ba Macky Sall moom pareegul parce que Macky Sall bu candidature am jàlle Amadou Ba fu mu nekk candidat ndax mooy que mu jël ber parti boppam te bu bere parti boppam APR mu ko investir ba APR mun a investir su nekkee ne président Macky Sall tamit waxagul ne day dem non président Macky Sall mu wax ak ñàkk wax d'ailleurs sax nee nañ sax wax na ba pare xaw ma fan la ko waxee ak wax bi naka la jénnee nee nañ déposé na annoncé na candidature ba dee sax tey jii rek tey gorom gi ñu nekk ni tey boo xoolee ñu fi doon jaay carte APR man dégg naa sax ñu ne carte APR yi boo amee 100 francs boo demee si lañ la koy jox xam nga kon ça veut dire que mooy que ñoom pare nañ bu yàgg am koy jaay carte APR 100 francs fii si gorom de te xam naa ñu ngi ko def feneen am ñoo xam ne sax bon 100 francs bi sax xam naa question de participation rek mais jaay ñu carte parce que carte bu demee jar 100 francs ça veut dire que jaay ñu ko ñoom ñoo def 95% bi 5% bi bàyyi comme ñi nga xam ne seen sympathisants seen militants yi ñun pour taxawu Sénégal ñun benn leader lañu am benn candidat lañu am muy président Khalifa Ababacar Sall kon nag président Khalifa Ababacar Sall amnistie ko ndax mën a bokk waaw xam nga amnistie bi ñun moom la ñuy xaar parce que tamit waa compétit xam nañ ne révision projet xaju fi ndax temps bi may ñëw et que on est obligé ñu accepter amnistie bi parce que suñu leader ki nga xam ne mooy président Khalifa Sall dañ ko war a élire incha allah les élections présidentielles 2024 te incha allah dina bokk dina gagné mu soobee yàlla yonent bi incha allah macha allah léegi ñu ñëwaat ci beneen tomb yaa ngi koy yëngi léegi mooy yaa ngi Gorom gis nañ jamono léegi ci ginnaaw ci nawet bi nga doon yëngatu fii maanaam nga nekkoon ba jamono sax man ab activiste laa la tegoon ci ndox mi nga xam ne taawoon na fii inondation bi nga xam ne amoon na Gorom de ci biir nawet bi gisoon nga ci doon dox ba sax ñu yéegoon la dafa mel ne amoon nga ci ay jàppante ak kilifa yi nga xam ne ñoo jiite gox bi lu mel ne maire yu mel noonu ndax loolu mën nga ni ciy ñëwalaat waaw jafe-jafe yooyu amoon jamono dëgg la jafe-jafe amoon na fi métti woon na lool nag wax dëgg fi yàlla métti woon na lool ba suñu ay dëkkandoo yu bëri wax dëgg fi yàlla ñu dund si dund yu tar ñàkk si seen ay bagage ñàkk si seen ay jëfandikaay yi nga xam ne moo nekk si biir kër ba ñenn ñi sax dem sax ba génn seen biir kër yi tey ku mel ni man suñu kër gi tey nga xam ne voilà nekkoon na si jafe-jafe yu métti ndax demoon nga ba say foos fees dell ak ndox mënoo sax dox say soxla bopp mu nekkoon lu jafe aussi ndox bi tamit nekkoon menace danger si xale yi nga xam ne mënuluñ seen bopp parce que kër boo dugg am nañ benn xale ñaar ba ñett ba ñeent te xale yooyu yow mag li nga mën a wàllu sa bopp si ndox bi xale yi mënuñu ko te xale yi dañuy foo te xale kenn mënu ko tere mu dem kenn mënu ko tere mu ñëw yaa ngi dégg bi si topp mooy que ndox ñëpp xam nañu yàlla koy wàccee waaye tamit nag ñu ngi naan ndimbal na say fekk loxo borom parce que ñun dañoo jël nit koo xam ne moo ne mën na taxawu si suñuy soxla taxawu si suñuy aajo si li nga xam ne moom foofu la ko soxlaa ñu jox ko pour mu taxaw si aajo léegi nag li mu waxante ñun bu ko deful
ñun am nañ sañ-sañ dem tamit taxaw suñu nekk saa waay yaa ñu laajoon suñu baat jox nañu leen suñu baat kon nag li suñu aajo fajal ñu ko te suñu maire bi fi am bon yàlla nattañu nit koo xam ne maire boo xam ne il n'est pas assez diplomate te ses qualités de responsabilité dafa des parce que ñàkk xam responsabilité moo tax muy tontu nit ñi nu ko neex ku ko soxla audience mairie du la recevoir bu dul si ay soxla boppam pour nga gis ko te këram problème la boo ko rombee sax ba dagate moom si tali sax mu yëkkati ay verre otam dem yoonam bàyyi la fa amul sax pourtant mu déglu la kon mu nekkoon loo xam ne nekkoon du doy waar ñu nekkoon si tamit di def appel pour que ñu ñëw wàllu ñu suñu ndox bi parce que nit ñi amatuñu fi ñu jaar dëkkuwaay bi métti woon na lool xale yi nekk seen dund nekkoon si jafe-jafe ñun mag ñi tamit waxi noppi kenn mënu woon xëy parce que même boo xëyee tamit liggéey sa xel dal parce que sa njaboot yaa ngi ko bàyyi si biir kër gi xamoon na à tout moment mën nañ la woo kaay sa doom dugg na si biir ndox bi lap na wala sa doom naan na si ndox bi day xam jàngoro yu muy jur yàlla rek a xam métti woon na trop waaye nag sant yàlla après tamit suñu këy dëkk bañ ko defee ba woo média yi nga xam ne woo nañ la bañ jot si def intervention bi le sous-préfet bi nga xam ne moo nekk Sangalkam parce que moo ñu recevoir ba ñu recevoir nag bon mu def si ay jéego def si lim si mun yenn tamit yenn bonne volonté yi nga xam ne lañ dëkk si biir koñ bi ñoom tamit ñu def seen wareef def si tamit li ñu mën ba ñu xeexal ndox bi ba ndox bi tamit voilà daal di fiy jóge waaw loolu la. yaa ngi wax tamit ci monsieur le maire gis nañ ne yéen opposition daal da ngeen koy récuser trop daal di wax ne faalewul kenn wala dafa yore réew mi dafa yore maire bi ni est-ce que tamit da ngeen a soxla place am rek. non xam nga tamit gis nañ ne élection yi jàll da leen a la karawaase bu baax de. waaw élection locale yi c'est vrai que moom moo gagné mais élection législative bi gagné parce que moom il a été investi tête de liste ci département de Rufisque. mais li nga ko fi wan gis na ko. waaw mais est-ce que gorom tamit yéen ñi newoon fii yëpp. dañoo leen mu doog gorom comment on peut dire xam nga c'est-à-dire commune bu Bambilor laa bëgg a wax. xam nga commune de Bambilor man en fait bu dee si côté cadre politique mënu ma see wax lu bëri parce que man franchement milité wu ma fi dama fi yeewoo rek asama njaboot mais man du fii laay milité aussi malgré tout information yaa ngi ñëw nit ñi ñu ngi jàmbat nit ñi ñu ngi jooy parce que tamit yow boo demee ba ñi nga dëkkal sax faleetoo leen kon mënoo fale waa dëkk bi su nekkul dafa ñàkk jot rek tamit xam nga ñàkk jot ak ñàkk yëg nit du benn kii ñàkk jot boo ko fekkee da nga xam ne kii amul jot ak kii ñàkk yite boo jàkkaarloo moom nga xam ne kii amul yite te moom ba aajoom fajoo ba mu takkagalee baatu askan bi ba am baatu askan bi la leen jaam te loolu baaxut ñeneen ko fàtte démb doo got te nit bu démb méttee ne ma ne bu tay neexee démb métti woon kon nit dañu naan wét gore wétu ko gore man message bi ma am pour moom mooy que kilifa la yàlla mooy joxe voilà ndombal tànk te yàlla moom la ko jox pour mu nekk maire bi kon je pense que li ko fa dese xam naa ni moom c'est un ex-futur maire mën nañu wax ne ex-futur maire mun naa ko waxee nag parce que xam naa ni incha allah Macky Sall day dem moom njiitam de Macky Sall day dem moom tamit des si toog mais moom da doon gañe fii kon man conseil bi ma am daal li pour moom mooy li des si mandaam na jëm a rafetal ndax 2027 soreetul ndax incha allah bientôt 2024 dans quelques mois ñu dañ dugg 2024 te président Macky Sall lay dem te président Macky Sall bu demee lépp lu bokk si moom dañ koy bàle mu dem naa mos mu transhumé te transhumance moom nga xam ne ngay féré mu toll moom kenn na ko tudd mais ngañ nag naka jëkk dana gañe Bambilor mais bu doon gagné kon élection législative mu gañe la dañ ko sot yéen tam waaw mais sot nawet sot go waaw mais Macky Sall sot bi ñu sot Macky Sall moo tax moom mu falu 2012 Macky Sall dañ ko sotal moo tax 2012 mu falu Ngagne Diop mii moom bañ koy fal fii parce que amul benn leader bu ko fi mënoon a jële amul benn leader bu ko fi mënoon jële parce que malgré tout candidat yi fi nekk ak moom mais Ngagne du seen moom quoi qu'on peut dire Omar Gueye ngi nii tam moo ko daan di Pape Sow mais Omar Gueye fi mu nekk bu fa Ngagne nekkoon du am tous te Omar Gueye ministre la te Pape Sow da koo daan ça veut dire que mooy ko tamit mënuñ ko woon a daan kii nag xam nga tamit xam nga politique
ñun mën nañ ne PS moo ñu tàggat si politique ñun politique li ñuy jàng si politique dafa bëri te politique nee nañ booy kàngaam rek moo ko mooy jële place am kàngaam maanaam si politique c'est-à-dire maanaam politicien rek moo ko mooy jële place am ku naa jàpp ne ñu doon jàkkaarloo ngañ leen ay politique non ñooñu ils sont pas bien formés ah nga wax loolu waaw mais loolu laa jàpp rek parce que vu que man malgré tout jour élection yi nekk ma fa mais résultat yi maa ko doon dégg kon boo xoolee résultat yi li fi score bi mu bat score bi mu battre gars yi nga xam ne kon ngañ amu woon leader bu mu mën a compétir parce que ku mel ne lenn ci nga xam ne ay bras droit la ku mel ne Modou Diop Sall Modou Diop naanati mi ngi woon ci liste yi ku mel ne tamit waa comme yéen nga xam ne yéen waa Yewwi amoon ngeen candidat waaw mais moo li ma expliqué mais candidat yi tamit amoon nañ ginnaaw waaw moo li ma expliqué xam nga candidat mais amul na quel candidat xam nga candidat dafa loolu laa yow li nga nangu daal mooy ñooñu yaa ngañe leen man daal waaw xam nga candidat dafa nekk loo xam ne dafa xaw a am tamit solo tuuti maanaam nga nekk leader tey ji tey c'est par rapport man sama commune bi nga xam ne commune Dalifort màggeetu ñàkk naaf mais ñàkk gi ma ko ñàkk mais ñi ma ku jege ma bokk lañ mais ñooñu dañ nga fee xamal parce que foofu ñëpp xamal nañ ne deux leaders moo fa nekk mooy candidat wu APR bi ak candidat wu Yewwi Askan bi nga xam ne moom la Khalifa Sall teg foofu muy Thierno Fall ñëpp xam ne ñaar leaders yi ñoo fa nekkoon mais léegi ñoom au lieu que ñu xeex ak comment dire sax candidat wu parti pouvoir mais ñoom dañoo mujj à la fin di xeex ak candidat opposition les candidats opposition Dalifort yéen ko ñàkk c'est vrai que nag kii ñi ñàkk nañ ko mais ñàkk bi ñu ko ñàkk daanaka ñun si ñun ndam la parce que malgré tout sotti nañ fa seen ay millions tas si kër ay xaalis du jeex te seen candidat bi mu ngi raw foofu Yewwi gañewu fa woon Dalifort non Yewwi gañewu fa parce que ki ñu fa gagné mu ñu gagné à 46 voix 46 voix la ñu rawee 46 voix te xam 46 voix yow dëcc moo la si dugal te 46 voix ñi ba ñu contesté defoon nañu recours mais bañu demee justice gars yi dañu ko bañ parce que nee nañ xaw ma PV yi matul signature yi matul te moom 46 voix yi mu ne moom la ñu rawee mais bulletin 40 bulletin Abdoulaye Timbo moo ko moom dañ koy jël jox ko matale ko parce que xam ne ni bu ko jëlul mooy loolu élection yi da koy ñàkk waaw loolu woon daal jàpp nga ne daal fii daal xëy na ngañ li ko gis mais tamit bu fekkente ne comme li nga wax nii est-ce que jàpp nga ne fii ak 2027 ab leader comme ni nga koy tuddee yow bu mën a jàkkaarloo moom ba mën a gañee bañ ko gañ ci 2027 est-ce que jàpp nga ne dana am waaw dana am incha allah fi newoon rek fi nekk de dëgg man la baa bëgg ñëwee du leen jàgguwaaroo dëgg man dana am maire bi moom xam nga dëkk bi élection la moom dëkk bi soppeeku na ñenn ñi ngi jóge feneen ñëw dëkk si ku mel ni man tey man dama fa jënd kër ñun day fi jënd kër ñun dëkk fi man maa ngi nekk si yoon bi am naa mëbët kon nag jàpp nga ne 2027 mën ngaa nekk candidat waaw incha allah bu ko yàlla dogalee te bu nekkee candidat incha allah dañ koy daan dañ dëkk bi jël waaye mais nag fa bul fàtte ne fii nga ñëw muy fii ci gox bi nga ñëw di Gorom de wala commune bi Mbambilor tamit am na taxaw Sénégal yi fi nekk de waaw dégg nga loolu expliqué xam nga est-ce que jàpp nga ne tamit ñooñu gën ñu naa nekk leader dégg nga jàpp nga yow mën ngaa posé candidat sa posé candidat mondial wala da ngaa bëgg a dem ci liste parallèle ma ne xam nga nee nañ roy duñ roy pire xam nga nit ki li mu mën di ko def ak ki nga xam ne da koo for bokkul politique dañu koy jàngal politique nit ñi da nga leen di am avant nga leen di soxla mais doo toog ba soxla nit ñi yaa ngi dégg pour am nit ñi si dëkk bi lañ dëkk Sénégal lañ juddoo Sénégal yëpp Bambilor gi yaatuwul yenn yaatu yi fii pour def campagne possibilité yàggul te fii pour nit ñi soxla ba dikkale seen baat loolu du problème parce que defuñu fi lu ñu nit ñi di xeebe waxuñu fi lu ñu nit ñi di xeebe def ñu fi jëf joo xamante ne fu ñu romb nit ñi dañuy joxe ñay xool mu ngi nii cam kon daal mën nañu wax ne candidat déclaré nga ci élection municipale bu soobee yàlla ñu déglu xanaa kay naa moins que tey xanaa mu am 1000 sens incha allah le fait que président Khalifa Sall nekk président élection 2024 mu jël ma yóbbu moom fale teg ma foofu fu bañ ma nekk candidat xanaa bu dul lu xanaa loolu ko mën a muccal
mais sans loolu moom incha allah ñun moom parce que boobaa tamit doo tas parti bi fii ndax xam nañ ne taxaw Dakar wala boog taxaw Sénégal taxul ñu am doole lool. non moom lañ léegi xaaral ma ñëw léegi am na ñoo xam ne depuis yow ba nga nekkee fële di militer waaw Dakar dee taxaw Dakar ba léegi ñoom ñi ngi militer Bambilor. waaw maa ngi ñëw di commune bi di liggéey nga xëy rek ñëw jógee fële ni cëpp rek bëgg ñu def la. waaw mooy li may expliqué tamit yombul trop. mooy li may wax xam nga ñun suñu leader bi ñu am muy président Khalifa Ababacar Sall dafa am nu muy doxee moom xamul nga jóge fële ak say kaar wàcc ñëw tàccu yuuxu yëngal nga naka mu ne la waaw d'accord yow la déedéet moom dalay wax xamul moom dalay wax ni dama nga liggéey lii tax man ma ñëw teg la kooku Khalifa Sall boo ñëwee si moom loolu la lay digal Khalifa Sall ñu bari jàpp ne daal moom président Khalifa Sall maanaam benn nopp la daal ku njëkk a ñëw ci moom rek du benn nopp dafa xaw a faible ci yéen ñi xam ne président Khalifa Sall dafa faible seen kanam président Khalifa Sall waaw gis nga ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si kanamam lu ñu yàq wallahi azim bodul nitu éthique boo nekkul nit ku am engagement jour boobu ngay jëdd parti bi ne man bàyyi naa jour boobu bés boobu ngay jëdd parti bi ne man bàyyi naa parce que xaw ma lii ñoom dañu lay da nga liggéey sax nga ñëw defoo dara pour ñu yokkaloo jom nga gën a liggéey ñu bari kii neen daal maanaam investi bi xam nga moom la waa yi defoon mooy seen président ci wàllu investisseurs yi moom lañ joxoon carte blanche lañ ko joxoon ñu bari gis na ne daal li gënoon a xaw a xel yeewi tuuti ci boppam bokk nañ investi bi nga xam ne Khalifa Sall ko doon def daal xam ne daal dafa mel ne da doon tànn ay nitam ak ñi nga xam dafa ragal ne dañ koy mere mu jël leen teg leen non loolu xam nga loolu ñi ngay wax xam nga nit bu sa xol seddul wala soit gisoo sa bopp si mbir yi di nga wax ju ne dëggam déet waaw léegi nag pour quant à investir yi franchement taxawu Sénégal nekk woon kese benn parti si coalition Yewwi Askan Wi Yewwi Askan dafa dajale woon ay parti yu bëri ku si nekk andi ay nitam pour ñu investir leen te investir dafa nekk loo xam ne liggéey bu métti la waxuma nag investir candidat sax mais dafa liste rek problème la dafa liste rek problème la waxtu ma la nga war a investir ay candidature kon nag moom président Khalifa Sall moom moo ñu gën a yàgg si yëf yi bu mu dee nekk si élection di investir di dugal ay candidat du tey ñun xëy na boobu jamono yooyu sax xëy na bu fekkoon tamit ñu judd ñu ngi nekk si école di jàng kon am loo xam ne nit ki ko def moo xam li tax mu def ko ñun amuñu dara ñu ko toppoo ñi nga xam ne ñu ñooy ay militants franchement parce que liggéeyam li mu war a def mu ngi koy def li mu war a teg si yoon mu ngi koy teg si yoon ñi mu war a jox pour ñu jiite mu leen di jox waaw te nag buñ la jox sa morom nangu ko parce que yàlla moo joxe du caaga ni que voilà xam-xam bi maa ngi moom man jàng naa kii jàngul man la ñu war a teg déedéet est-ce que li nga si kii nag mu si yow mbir bi foofu la ndax tamit yow am nga mbooloo bi tax nga war a mën a ne ma teg parce que nekk si plateau yi di def di def say débat nga yaakaar ne xëy na yow peut-être voilà débat bi ngeen nit ñi lay suivre xëy na ñoom ñëpp ñoo ànd ak yow déedéet bokkul ak loolu politique nga sa local ba pare sa base da nga am base ba pare est-ce que yow tamit am nga base yi nga wax noonu parce que yow fii dëkkoo fi de dëkkoo borom de waaw mooy ñeege te fa la jógee nga fa xamatuñ la waaw man est-ce que yow tamit am nga base politique man wax dëgg fi yàlla c'est vrai que na amu fi base mais sant yàlla parce que ñi ma fi jot a xamante ne jot fee duggante ñi nga xam ne xam naa leen c'est que daal ñu relation yi nga xam ne franchement amul benn gaañ-gaañ parce que c'est que naa ñoom jàmm c'est que naa ñoom salaam te tamit maa ngi am ak ñoom si dëgg ak si nga xam ne si lañ may solliciter ma tamit man ma si solliciter waaw mais tamit jàpp naa ne ci li ma jàpp mooy bu fekkee ne dañu war a dem ay élection ñoo xam maire yi surtout ay primaire ngeen di def n'est-ce pas maanaam commune bi def ay primaire léegi yow boo fa dayee ñoo xam déjà ñoom ñoo am nañ base parce que ñoom ñoo liggéey parti ba toog fii nga ñëw jóge fële ñëwoon nañ cëpp gorom non ñoom liggéeyuñu parti parce que ngañ job bi nekk fii maire mais moom ñëpp xam nañ ne dafa transhumé def si Macky Sall
PDS la nag nekkoon. yaa ngi ko sànq même ngañ daa am base mais d'accord daa am base dem fële mais daa am base mais loolu intérêt Macky Sall la waaw mais dafa am base nag itam waaw mais parce que nag saa bu ngeen dajee élection waaw mu dëgg dugal la mu karawaase leen yéen saa waay xam nga dafa am mbir bu am ñu nga jox maa ngi dégg fi mu jaar waaw te di ko si félicité quoi parce que jàmbaar la quoi comme parce que fi mu jógee solo trop mais dañoo solo mu liggéey na liggéey li ko desee si nguuram ndax xam naa jeexal na exécutif neex voilà fi mu jógee dafa sori parce que jóge na si PDS dem si Macky Sall ànd ak Omar Gueye waaw ñi nga xam ne ko si mën leen jàppale ba noonu nañ ko defee délégué spécial ba élection yi si la ñëw amul candidat bu ko mën a comme ni ma wax rek amul koo xam ne leader rëpp si kanamam mu nekk fa maire élection yi ñëw ñu fal ko mu nekkaat maire kon nag bon nangu nañ ko li lekk yàlla may mais tamit na liggéey na profité kon daal da ngaa jàpp ne na profité bàyyi fi benn petit mémoire da ngaa jàpp ne daal ngañ liggéeyat non na gën a góorgóorlu daal waaw macha allah na gën a góorgóorlu waaw baax na xam naa nga jox sa kàddu yu mujj yi yëkkati jotaay bi incha allah waaw di leen sant franchement di jégalu si kàddu yi nga xam ne voilà matul di ñaanal réew mi jàmm di ñaan tamit président Macky Sall li nga xam ne moo fi jiite réew mi yàlla na ko yàlla may sago ba mu taxaw ne man bokkatuma si élection yi ndax jàmm mën a am si réew mi voilà li si des mooy di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan tamit incha allah 2024 président Khalifa Sall nekk candidat te incha allah yàlla jox ko mu nekk président bi jiite réew mi ñun moom la ñuy ñaan. incha allah waaw kon mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen biir Sen Avenir TV ñu leen di jaajëfal ci suñu jàngat actualité tey ñu daloon ci Baye Babacar Hann nekk fii ci Gorom ba waaye di milité fële nag ci taxawu Sénégal fële ci commune bu Dalifort waaw mën nañu wax ne léegi moom waa Bambilor la wala boog waa commune bu Bambilor ci Gorom ba kon di leen jox dig daje ci yeneen jotaay incha allah di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.